keroog doomam ji di naan bu waa Ndingler bu ñu leen bàyyi ñu embarqué leen ci politicien en perte de vitesse. combat bi mosul doon combat Pastef mosuma di dem ba wax waa Pastef maa ngi dem dañuy jëkk rek gis na maa ngi dem parce que pour man ça n'a rien à voir avec sama objectif wala engagement politique. Non, c'est d'abord une question éminemment humaine pour moi. Ensuite, d'incapacité notoire chez moi à regarder l'injustice sans m'indigner. Mais indigné wu dafa mosul doy ci man. Indignation bu weesoo le courage d'agir rek parce que ni koy Guy Marius Sagna faral di waxe jëf mooy natukaayu dëgg. lenn li nag boo bëggee taxaw bañ ko jooytu ko xeexle ko ñi nga xamante ni ci ñoom la dal defal